du ma fa indi li xaw ay Burundi du fa indi li xaw Mali damay wax li xew suñu réew mi dama si góobe gar ko parce que man waxaluma kenn nag waaw tant que maa ngi yore micro bi waxaluma kenn bu ma ñibbee sama kër ma far ci ay faral bu dee nit yàlla moo ko fi teg yàlla moo ko fi teg ak dam ko fi tegee bul wax loo xam ni mën naa ñàkk indi jàmm si réew mi waaye bu dee nit yàlla moo ko dugal si xolu nit ñi bëgg ko waaye ngeen la waaye bu ko taxal loo xam ne def ko kon vice versa ñaari côté yëpp muy fii ak fii kuy wax na nga woote jàmm ndax ay du yëpp si bopp borom suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekk si kër yi suñu papa yi ñun bu dee xale yi ñun mën nañ daw waaye suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekk si kër yi ñu leen di sànni ay lacrymogène ñuy xam ñi am ay asma loolu dara jaru ko bu fekkee nag wax di nag am na ñoo xam ne xëy na d'accord ñu si li may wax ndax xëy na ñàkk dégg-dégg wala xëy na ñàkk seen far tàmp ñoom la kii baaluma kenn amul ku may baalu nag nag baal maag ay nii naa ko bëggoon wax rek li may wax naa koo pare gis na réew boo fi nekkee da ngay wax jàmm réew boo fi nekkee da ngay woote jàmm réew boo fi nekkee da ngay bëgg jàmm waaye bu noonu yow da ngaa yor doole man maa yor doole ji lu ma neex laay def man maa yor doole lu ma neex laay wax ak koo ko mën a def nag foo féete wax naa koo pare wax naa koo pare nag te ak foo wootee jàmm moo xam da ngaa taxal nit te def ko moo xam da ngaa woote ba ay nit dee si ëllëg ñun xamuñu de waaye yow yàlla moom xam na yàlla dina la woo teg la li may wax nag moom ku si mer yaa xam jéggalu ma kenn waaw pour muy dem kenn laay jéggalu parce que diine ji diiney jàmm la nañuy woote jàmm diiney jàmm la moo tax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na